Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Ñu ngi dugg ci biir groupe 1 di sant yàlla bu baax ñi bokk ko sant ñun ñëpp ki nga xam ne moom mooy cant gi ci saa su nekk duñu noppi mukk di ko sant waaye duñu noppi di woo ku ñu koy santale di jël nuyoo beeg ziar bi yëpp di ko jox soxna Mariama kenn mi nga xam ne moo indi thème du jour bu am solo bi waaye Seyda Mariama mi ñu fekk ci bunt bi nuy nañ la wax la bismillah di ñaanal ñu fi nekk ñëpp jàmm di wax ne indi ngeen lu am solo gis ngeen diine ji lii di alquran kenn ku nekk xam nga fa mu ne fiñ koy jàngeet ku ne xam na fa mu ne nooy def ba yóbbu ci sa doom nooy def ba yar ko ca nooy def ba tàggat ko ci yooyu yëpp parents yaa ngi koy def kenn ku ne yaa ngi ciy def li nga mën ndax xam nga la la cay fekk waaye dafa am lu fëkk nit ñi muy internet bi nga xam ne nag moom da ngay bësta du jeex moom lu mat a tiita ngi noonu muy xawma tur bi dama koy fàtte defe naa ne fàtte naa ko ku ko science rek danga ko xam boo doon laal sa loxo ba subaat du jeex TikTok waaw gis ngeen ko TikTok yàlla nañ ci musal waaye boo leen seetloo ba estati xewee ak léegi point yi ci juddoo yépp ndax bàyyi nañ ko xel point yi ci njëkk a juddoo mooy xol yu féewaloo moo njëkk a juddoo ci lii di estati ak di ko dugal ci yeneen tomb yooyu ma wax lu mel ne TikTok nangam garaam yooyu yëpp xale yu ubbi nañ ko ay boîte la yoo xam ne ñoo ko xam loolu mooy njëkk point bu fa njëkk dem mooy dëddale na mag ak rak tey boo demee ci biir kër yi suñu doom yi duñ mën a juboo ndax ci portable la ñuy xuloo kenn ku ne daa bëgg a beru sa moroom bañ ko déranger te ñu bokk jenn ndey ak benn baay tey boo demee xuloo ba ñoo bokkoon benn néeg waaye am na kuy fanaan ca saal ba te yaay ji du ko yëg keeta di ca néeg ba ndax mënatuñoo xajoo ndax kenn ku nekk sa vision ak li ngay seetaan ak li nga bëgg a dégg te ñooñu ay xale lañ passé gu ñu yar waaye loola ka nga xam ne mooy yarkat bu mag ba tëddina moom waaye la dugal ca seeni loxo portable bi yal na yàlla suñ borom teggi ko wallaay su ma sañoon a ñaan dama naan yàlla tàqale portable ak njaboot ju sew gi ñëpp boo demee ba ci yu mag yi moom it indi na tomb muy borom kër yi dem nañ ba seen soxna yi doyatuñ leen ndax li ñuy seetaan ci TikTok ak yeneen yi ci des doyatuñ leen indi na ay problème ci biir néegu sëy da ngay gis ku tiim jabaram di wax ci ni nga xam ne mooy ab bindam te loolu dañuy wax ne booy takk jabar da nga xool tamit bind ba ngeen déggoo ci bind bi nekk ci moom na la mën a yëngal daal nga amoon loolu de vision boobu ba nga koy takk nga amoon ca moom loola jéeg day dem ba yàgg problème mu kër jàpp ko mu soppeeku nga daal di dem ci internet bi toog ci TikTok mais gis koo xam ne moom fóotu paasewul yorul benn responsabilité kër yaayam la nekk di xappi dëkk ca kaw yori jànqam balaa tëdd di 3 heures du julli fajar gum farataal du tisbaar du takkusaan diw na yaram mo ba muy ner-neri toll noo xam ne nit mën la koo wax di def loo xam ne kenn mën la koo si wax di ko wax teg ca yow nga jël loole na ca duut sa baaraam daal di ñëw nag fas yéene nag boo gisee sa jabar jooji mu mel na mu mel ñëw uufu ci sa wet nga ne xëyme matuma ko wala bëggatuma ko kii moom mënuma xamul lu muy def ak nangamam bi maanaam di ko xor ñooña dundal kay metti mbaa yi ngeen ne yooyu yëpp ñoo ngi ko jële ci TikTok ak internet nii benn ñaara ngoog bu ñu ñëwee nag ci phénomène lan la estati indiwaat ci biir kër yi di leen ñëw ci seen thème
mooy dem na ba tey jeeg du sol mbub moom solul woon tey armoire yaa ngi tuuru xam ngeen lu ko waral yu bees tàq ci nekk waaye comme que sol naa ko photo naa ko estati naa ko nit ñi gis nañ ko bu may dem ci xew bi duma ko sol tey am na jéeg ju tëdd ci biir lal yi ci seeni nekk lekkuñu démb lekkuñu tey ndax bor buñ leen taxaw ba toroxal leen ca sax nag ba ñu rus ci seen kanami nawle yi ñuy sëyal ci biir kër yi ñuy jeeg comme yow di la sànni traak dugg ci say doom di la sànni traak mënoo ca dara mënoo caa wax mënoo caa def mënoo caa dindi lu la ko teg mooy concours ak stati ndax stati kat ba mu amul woon jàmm lañ am jéeg daana am benn mbubb ci ñaari ati yàlla benn mbubb wala ñaari mbubbam te fu mu jëm mën koo sol ndax comme taseel da koy gëj a gis tey nag stati yóbbe na nit ñi ñu nekk ci situation boobu ñeent bañ dalee stati ak léegi lan mooy xew déegu gaaw gi feeñ na ci feebar yu bon yi fis na ci subhanallah dem nañ ba ñaari wujj yu bokk benn borom kër duñ juboo ndax la ñuy def seen jëkkër ya buñ ñëwee sañse te loola xëy na yow danga koo leb mbaa dañ laa dimbali nga am ko teg sa ñu ne nañ leen lal ñu naan ndékki la balaa kaa sëriñ bee lekk publicité nañ ko ba estati ko di jël gaaruwaale ya di ca teg nan ko fi sa jëkkër nobul man dañu maa nopp yooyu yow ma nga xam ne yaay seetaan yaa am temps boobu yow jigéen jooju yow mi bokk ak moom borom kër ñu daal lay escalal foofu gisoo leen de waaye dina ratt sa xol bi ba mu jeex tàkk ba doo dese dara ndax loolu mooy poème bi mu indaale ci biir kër gi waaye loo gisul déggoo ko xamoo ko du la metti waaye mbokk yi ba estati génneeg léegi kuñ fi takkal wujj fii ñu néew ci ñoom ñooy juboo waaleykum salaam ñu ñëw nag seen tomb bi waaye dañ leen di wax li jaarale mbir mi ba société bi yegg si fii tey ñu dem ba am fitu ëmb ba diis ak ëmb ni mu luusee te mu nekkee lu garaaw ni ko mag ñi ragale woon boo masaan na tëf ne caaw waccu ay mag ma ngi koy njëkk a wax fale tafe sa gémmiñ na la ku koy yëg yaa ko wax kenn du ko siiwal ndax ëmb bu cay làmmiñ amee yitte rek néewuñu mën naa baax ba sotteeku ba yàlla def mu judd de waaye doom ji dama mën naa indaale leneen mën naa def ba yàgg mu gaaw a faatu sax far te yu baree baree fi nekk tey jii doom yi nga xam ne malformation la ñuy ñëwee loolu da nga xam ban bët la dégg da nga xam jën jinne nga taseel te yooyu yëpp lépp loo gis lu fes jinne da ci am soxlaam lépp loo gis lu fes làmmiñ da ci am mbiram xale yi dem ba ñemee mag ñi mënatuñoo wax léegi dem nañ ba buñ lay takk buñ nee dañ lay takk bis sàngam da ngay dem wax sa jëkkër ngeen tase fenn ngeen di photo ngay uufu di biiju di bombanteeg yaramu xale bu góor bi te kenn daganalagul li nga xam ne mooy diggante bi te moo ne waajur yi da ngay gis ci ñoo xam dañ naan ko yow doo def lii boobu loolu ngeen di def noonu avant ngay marié pour bu passé ngeen def lii te loolu yëpp ñu ngi ciy dugg waaye bàyyi wuñ xel ne lii njaboot gi di dugg day dina dem ba sonal tey nag moo sonal ñëpp boo masaana ëmb ñun suñu yaay buñ masaana ëmb xam kañ lañ koy xam buñ demee ba dugg seen weer sama yaay de bu masaana tollu weeram ngay xam ne kii nag dara dal na nga ñëw naan ko yaay sa ceeb bi ngay lekk ngay wàññi sa biir bi moom dafa metti day gën a rëy da ngay diisal mu daal di ree naan na su ma ko wàññee damay xiif di moom kay nañ ko bàyyi muy toll nii rek day dem ba deñ ba set wecc buñ ne yaay jaa ngay usin dañ lay sampalub soq da ngay dëbb ba sa doom ji di wadd ay hôpital yi dem yu bari hôpital sax jeeg du ko def ci kër gi dañ naan leen hôpital ba boo ca demee ñaari yoon del soq del liggéey del doxantu del muur sa bopp surtout ñi nga xam dañuy muuru yàlla xam na ne day am na ñoo xam ne bu ne càpp ëmb seen jëkkër balaa ñu ko yëg dina am 4 weer wala 3 weer nga doog a tëdd na ku baax kat yàlla dañoo wërsëgal loo xam ne ëmb la
ma def ko waaye am naa 3 weer waaye nag comme que dara daluma ma ne naa la ko bañ a wax te lañ lay yóbbu hôpital nga am benn écho ab docteur jox la 2 garab nga ñëw na di fajoo sa garab yi olof mooy lan nangoo liggéey sonn ca jamono yooya bokkul ak léegi si de léegi buñ la nee bul liggéey boo liggéeyee tamit yëf yi ñëw lu tax mooy maanaam jëmmi nit ñi niñ formé seen yaram yi ci ak tàyyeel ak ñàkk a jëf lu ñuy def dañ leen koy defal lekk yu bon yi nga xam ne moom lañ yor bu njëkk ay laaxu bisaaba ki laaxu caaxaan ak yooyu lañ daa lekk nga xam ne ay vitamine kese la dangay dem ba doom ji macha allah ñu dooñe ko ci biir néeg tey loolu yëpp amatul ku ci ne càpp dañ naan bu yëngoo sax mu sotteeku ñu aj la ca kaw ut ay clinique dégg nga xale yi am fit cat bët làmmiñ ak feebar yi ñuy dégg riir yi ci lii la xewe maanaam nit ki dafa doon loo xam ne ëmb la tudd ëmb mooy ëmb ko sutura lay àndal ngir mu mën a nekk borom sutura macha allah ak muñ lay àndal ngir mu nekk muñkat ak doylu lay àndal ngir mu nekk ngir mu doylu macha allah am ngëmug boroom gi ngëm gi nga am ne yàlla moom ko jox te bu waree deñ day deñ te su ma fajiwul wala defuma lii sax yooyu yëpp yorul doom yi mu ngi aju ci suñ borom subhanahu wa taala rek ñoo dem ba dugal ci biir yi nii ba mu ëpp ba yow clinique ba ngay tudd sa dëkk sa dañ la koy seetaan waaw lañ koy fay ci xaalis sa gis nga ko am doom te du ko am bu fekkee feebaroo sa yaram dara raxu ci muy feebar yii nii yow war ngaa mën a nekk naturel waaye tey jii ko ëmb ñëw jëndaluñ la ordonnance da ngay defee ne suba ngay dee lu tax mooy maanaam dund gi ci boppam moo ko woote dund gi ñi lekk yi moo baaxul lii waaye nag ëmb yemul foofu nag nit dina tax dina boo ëmbee da nga am sutura liñ fi lim yëpp danga ko am ndaxte da nga doon ko mën a muñ xam sa poosu jëkkër lim attan nga def ko te jigéen bu ëmbee nee na ëmb naa man ba wasin te musuma dem hôpital te sama doom ji ba muy judd damaa togg añ ba dugg ci néeg bi rek mat wi commencé ba may jóg di bëgg a woote far doom ji wadd xoolal suñ borom ni mu ko yombale nee na ma daal di woo ki nga xam ne moom laa nekkal ci kër gi mu wol ma mère ba mu ñëw daal ñuy defaral ma sang sama doom ba mu set nee na sangu ji ba set ci ruy potu ruy ci na ruy teg naa ba ñaq yu wër ma nee na ma daal ne ñokket jóg nampal sama doom daal di tëdd nee na mbokk yi di nelaw ba ko tey timis ma jóg nee na xool geesu ni ma sonne woon démb waaye xool ki nekk ci kaw lal bi ma ngay tàqamtiku ak di wequ kon kenn ku nekk war naa xool jëmm jooju noo koy formé foo fekk gone gu amulub sakk gone goo xam ne mënta muñ gone gu doyluwul yooyu yëpp ci jikkoy yaay ja ba mu ko yoree loola ca loolee la ko jële kon ëmb dafa nekk loo xam ne yow jigéen li nga ëmb mooy li ngay tabax ndax nag kuy tabax kër nag di publicité wu ndax mbaa dina yegg déedéet lépp danga koy nëbb mu doon koo xam ne kilifa lay doon mu doon koo xam ne bu kàddoom yëkkati ko ñëpp respecté ko mu doon koo xam ne koo gis danga koy bëgg waaye dañ koo tabaxoon yiir ko ci sutura yiir ko ci ay teggin fesul woon yaayam ëmb na ko boosin kenn xamu ko xale ba lam indaale sax ci ay kiimaan kenn xamu ko te tey jii kiimaan bi man di ñëw da nga dégg ñu wax ko